wolof ci lu gaaw ni que dañ ñëwoon fii tey ma ànd ak Boubacar Camara nga xam ne candidat à la candidature la woon bokk suñu coalition di superviseur général suñu campagne ak Pierre Goudiaby Atepa nga xam ne jarul ma koy présenter Sénégalais yi président du mouvement Sénégal rek moom it ci suñu coalition la bokk ñu ñu woon daje ci ak président Ablaye Wade Sénégal yëpp xam nañu cofeel gi ma am man sama digganteeg président Ablaye Wade cofeel googu du affaire politique ndax su dee waxu politique rek président Ablaye Wade bi ma xamanteeg moom ak léegi defe naa su gën saa bëri ak genn wàll la def waaye cofeel bi ñu am bi ma am sama digganteeg moom mun naa ne cofeelu doom ak maamam la waaye cofeelu koo xam ne am na lu bëri loo xam ne bokk nañ ko ci gis-gis ndax gis nañu combat politique am 1974 ba léegi gis nañ it bi ko yàlla dénkee réew mi ni mu yore wala yenn xeex yi nga xam ne mu ngi ko doon xeex pour firi Sénégal wala dindi mu jaam bi nga xam ne mu ngi dox ci nekk ci ndodd Sénégal ba tey ku xam nag ñun suñu xeex ci politique xam ni li ko lal mooy patriotisme mooy lu ñuy def ba bu mu njaam googu ñu dindi ko fi kon yàgg ngeen ma dégg ma ne moom mooy li gën li ñu mës a am ci président de la république te loolu xaaruma ba tey ma koy wax gis nañ ko mu ñëw balaa muy ñëw sax jëkk nañ koo dégg bi muy nekk Paris mu am déclaration bu mu def daal di woo nag toute l'opposition sénégalaise rawatina ñi nga xam ne tey ñooy ñeenti candidats yi ci opposition bi mu ñëwee waxaat na lu mel noonu waaye it am na ay seede yu rafet yoo xam ne wax na ko ci sama jëmm man kon su dul woon dara rek mu ak Abdoulaye Wade li mu représenté ci Sénégal ak ci àdduna wàcc aéroport ñuy sénégalais yu bëri di acteurs politiques yu bëri ay centaines di ay candidats yu bëri mu yëkkati ay seede yu rafet wax ko ci man mii nga xam ne maa mujjee ñëw ci géewu politique bi loolu rek waroon na tax ma bàyyi sama yëpp ñëw seet si ko saafoonteeg moom nuyonteeg moom gërëm ko it ci kàddu yu rafet yooyu mu wax ci sama jëmm ji. bi ñuy waxtaan it li nga xam ne waxoon nañ dina ko waxtaan ak ñeenti candidat opposition yi loolu lañu waxtaan mu gaaral ñu li nga xam ne moom la gis bi ci njëkk mi jëm ci candidat ñoom di Karim Meïssa Wade dañ ko xañ élection bi ci loo xam ne teguwul ci yoon loolu nag man defe naa bi liste yi génn ba léegi télé bi moo mës a waxal rajo moo mës a waxal wala émission moo mës a def waxee naa ko noonu li jëm ci Karim Meïssa Wade ak li jëm ci Khalifa Sall kon xaaruma ba waa PDS wax ko ma koy doog a wax ñaareel bi wax na ni loolu ñoom seen xeex la fi mu toll nii muy parti démocratique sénégalais te am nañu te looloo tax mu dellu ci Sénégal te am nañu ay stratégie yoo xam ne wala programme boo xam ne dinañ ko def pour wéyale xeex boobu ñun nag nee nañ leen lépp luy xeex injustice fii Sénégal jàpp naa ni li ñu Sénégalais di gën a mandargale sax mooy bañ lu dul dëgg bañ nooteel ak bañ injustice kon képp koo xam ne teg nañ la injustice moo xam bokk nañu parti bokkuñu parti moo xam déggoo nañu déggoowuñu kuy xeex dëgg da nga koy xeex par principe mais doo ko xeex parce que diw laa faral wala diw moom laa bokkal ñu neen donc ci xeex boobu bu soobee yàlla nañu ci ànd pour xeex parce que mu ci set ci injustice dëkk te ku seetaan injustice dal sa morom tey nga jàpp ni yow la arrangé ba yow sa yoon new ci bis bu paree ci kooka boo moytul ci yow la jëm ñu ne kon nañu ànd ci xeex boobu bu soobee yàlla ñaareel bi mu wax nag ci processus électoral bi nga xam ne moom ak ay nitam ay expertam liggéey nañ ci ba génnee ay firnde yu wane ni moom Macky Sall dafa bëgg a jaar ci loolu pour luubal élection yi loolu nag ku koy xeex xanaa soo koy xeexal li ko ku ci ëpp intérêt mooy ñun ñi nga xam ne tey candidat lañu ndax ñun ñoo ëpp intérêt élection bi jaar yoon parce que ñun xam nañu bu élection bi jaare yoon Macky Sall mënul gagner élection ci Sénégal génne na ay firnde yoo xam ne ware na ni problème fichier am na loolu nag defe naa ay weer a ngi nii nit ñi di ko xeex
di ko ñaxtu moo xam balaa parrainage moo xam ci parrainage bi moo xam après parrainage wax na it affaire carte électeurs yi nga xam ne lu mat 1,5 million carte électeurs yoo xam ne téye nañ ko te nit ñi waroon ko jot rawatina ndaw ñi ñuy wax les primo inscrits loolu bokk na ci suñu xeex ñun ñi moo xam ci cadre front bi moo xam ci collectif 25 yi moo xam suñu xeexu bopp ci en tant que parti wala en tant que coalition wax na it ci wàllu carte électorale bi ak bureau fictif yi mooy am na ay éléments yu wane ni boo moytul dinañu am lu bëri ci ay bureau fictif yoo xam ne ñoom dinañ fa jaarale pour am ay avance de voix ci yeneen candidats yi yooyu yëpp waxtaane nañ ci ñu jàpp ni loolu nag ku ñu ci woo dinañ la uyu si parce que ñun ñii di candidat ñun ñoo ëpp intérêt kenn bépp sénégalais pour que élection bi jaare yoon ba élection bi bañ a am problème la ca des nag ay waxtaan lañu ubbi d'accord nañu liggéey ensemble la main dans la main liggéey ci collaboration boo xam ne comme ni mu ko waxee rek jox na ma numéro personnel am nee na ma 3 heures du matin sax la neexee woo ma saa yu ñëwal dinañu continuer waxtaan bi moom am na plan d'action boo xam ne ay étape la étape bi ñu toog combat yooyu te bu soobee yàlla nañ ci kon mën nañu waxtaanu alliance ak coalition fi mu toll nii parce que waxtaan ñaara koy seq ñun ci Pastef ñun ci coalition Sonko président yéen ñëpp gis ngeen ni nit ñi dem nañ ba interpréter sax naan ñun dañoo bëggul ay alliés amul ku bañ allié amul ku bañ coalition waaye it ci ni ñuy defee politique ñun dañu jàpp ni Sénégal su coalition di amit alliance ak alliance il faut ñu teg ko ci ay anam yoo xam ne njëriñu réew mi rek la ñuy jiital waaye ànd pour ànd wala ànd boo xam ne dañuy teg ay marchandage lan nga may jox lan laa ciy am waaye duñu wax ci waxu programme wala waxu Sénégal loolu ñun sawaruñu ko moo tax it bëri nañu ñu waxtaanal bëri na ñoo xam ne ñoo jóg sax sol seen dàll ñëw gis ñu biñ ñëwee dañ leen ne ànd ñëw leen ñu ànd liggéey ngir defar Sénégal teg ko ci programme bi nga xam ne defar nañ ko moo tax bi ñuy ñëw andi nañu programme boobu yéet nañ ko également président Abdoulaye Wade pour mu xool li ñu méngale lu ñu méngoo ci ay xalaatin ak gis-gis ci Sénégal képp ku ñuy waxtaanal ci base boobu la buñ ci déggooyee wasalaam moom mii di Boubacar Camara balaa muy ci coalition def nañu ñetti réunion bu ci nekk ëpp na 3 heures de temps ci programme la moom mii Pierre Goudiaby Atepa ci ànd cadre boobu la ñu ànd mais du ñu jóg rek ne ànd nañoo diw parce que diw moo ñu neex wala yu demee noonu. kon ci gàttal bien sûr kan mooy bañ président Ablaye Wade ak li mu téye ci Sénégal ak li mu yor kan mooy bañ am ne serait-ce que benn appel boo xam ne président Ablaye dina ne maa ngi wax samay militants ak samay sympathisants ñu jàppal diw loolu kenn bañu ko li ma wax nag ci gàttal mooy li ci ëpp solo dama ne xam nga li ëpp ci jàppale mooy kilifa gu toll ni Abdoulaye Wade ñëw Sénégal pour mener un combat wàcc aéroport ak 14 millions de Sénégalais yi ak des centaines d'acteurs politiques ak juróomi candidat mu segg la ci yow seede bu rafet ci yow dama ne su mbir mi yemoon foofu rek mat na jàppale ba noppi. tey jii Ousmane Sonko bu ñu gisee mu xeex wàllu système mu dem di jege ji koo xam ne nekkoon na mu devant de la scène ñenn ñi bokk na jàpp nañu ci système bi loolu ñu ne tey seen xel ba ñu bëri sax suñu tey yan kàddu alors li ma ciy wax ci gàttal dama rek muy dernier laaj ndax ñu ngi ñuy xaar meeting fi mu ne nii Rufisque ñu waroon ko door depuis 17 heures mooy sénégalais yi suñu dégg ñu wax système. bu ñu jàpp ni système bi ay nit mi mbirum nit la bu ñu personnaliser débat bi système bi du affaire nit Masamba ma wala Mademba nit liggéey na ci état wala ci administration wala ci politique ba jóge fa te musul yàq dara ci Sénégal musul yàqal dara Sénégal bu ñu wax système bi ci gis-gis la ak ci programme ak ci doxalin loolu mooy système bi kon notion de système nañ ci xalaat bu baax dama joxe léegi ci nasaraan exemple ne leen même su doon sax nit bokkoon na ci système bi te def fa lu mu foorul def mun na dem ba gis ni lii ndekete woon du loola
mu daal di xoolaat boppam daal di dellu siwaat gis ni am na lu gën loolu kooku mën na jëriñ Sénégal ba léegi wala mën na ëpp sax njëriñ pour Sénégal diine yi ñu gëm ñun gis nañ ay nit yoo xam ne bi yonent yi jógee ñoo gënoon a tàng ci xeex leen ku ci wax Omar wala keneen ak keneen di xeex jullit ñi di dóor jullit ñi waaye bi ñu demee ba seen yàlla wëlbati seen xol ñu ñëw dugg ci diine gi gis nañu li ñu andi ci diine gi ñi nekkoon ci diine gi bu ci njëlbeen ba sax andiwuñu lu toll noonu ci diine kon bu ñu personnaliser le débat ñun dañu ne ci wàllu xalaatin ak programme gis nañ ni amoon na problème parce que ni ñu orienté Sénégal baaxut ñu dellu si ne ci wàllu nu ñuy yore ab réew mi gouvernance bi am na problème ba andil Sénégal ay problèmes yu bëri loolu la ñu tënk ñun suñu programme loolu mooy valeur yi fondé suñu action politique ku dem ba gis ni ndekete man damaa juumoon ci li ma nekk lii mooy li gën soo dellu sayit ubbil nañ la suñuy loxo ubbil nañ la suñu bunt waaye soo ñëwee di nga tënku ci gis-gis boobu ci programme boobu ak ci valeur yooyu ñu ànd defar Sénégal kon bu ñu jàpp waxu système jàpp ni dañ coo ciblé Massamba wala Mademba parce que bëri na ñoo xam ne peut-être tey mu sañ exercer de haute responsabilité te maa ngi di wax ak yow ñoo ma gën a jub ñoo ma ëpp njàng nekkoon nañ fi ñu nekk di fa subir toutes sortes de pression te defuñu fa lu ñaaw kon il faut pas généraliser wala ñu am des raccourcis dégg naa sax ku mu sa wax ni waaye yow pourtant nekkoon nga haut fonctionnaire kon ci système bi nga bokk loolu ñàkk a xam lan mooy système bi la moo tax ñun jàppuñu ni wax ji dañ koy tënk ci lii nit bu yoroon réew sax yoroon ko ci anam boo xam ne baaxul boo demee ba toog lire programme Ousmane Sonko xool combat politique Ousmane Sonko nga ne ah man di damaa juumoon te gis naa lu gën li ma nekkoon damaa bëgg a jàpp ci lii parce que dina jëmale Sénégal ndax dañ ko naan càmm demal déedéet kon ñun li ñu ëppal solo c'est pas les hommes les individus ñun on mène pas un combat contre ay nit li ñu ëppal solo mooy système bi nga xam ne ci doxalin ci xalaatin ak ci jëfin moo tënk Sénégal ba tax ñu 59 ans après ñu nekk ci 25 pays li gën a foofu. ay jafe-jafe ak liaison téléphonique.